xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañ koy commencer exploit bu am solo bi nga xam ni brigade régionale des stupéfiants de Thiès daan nañ koy def ñoom ñi day di l'office central de répression du trafic illicite stupéfiants octrice ñoom ñi daan nañu nag daal effectuer ab saisie important de 196 kilogrammes de chanvre indien maanaam yamba. mbir mi nag mi ngi xew 9 janvier 2026 opération boobee ñu ngi ko réalisé ci ab patrouille boo xam ne dañ ko doon amal muy ab patrouille de sécurisation ñu ko doon amal nag di unité de lutte de Mbour dans localité de Mbodiène produit illicite yi nag daal ñu ngi ko dugaloon ci 6 colis ci loolu yi doon ko transporté ci ab charrette investigation yi ñu def nag daal daane tax ko ñaar di identifier daal di interpeller ñi nga xam ne ñoom moom wala sax ñoom ñoo doonoon convoyeur boobu la marchandise police kon daan nay resté mobilisé ngir protéger waaye tamit invité population bi ngir nag daal ñuy contacter gratuitement le 800 00 17 00 800 00 17 00 ngir nag bépp information boo xam ne am nañ ko ci mbir yu mel noonu. trafic de drogue à la gare des Baux Maraîchers ab apprenti chauffeur la ñu teg loxo par la sûreté urbaine du commissariat central de Dakar daan nay teg loxo ab trafiquant présumé de drogue ci loolu ca gare bu Baux Maraîchers la mbir mi daal di xewee mu yoroon 125 grammes de chanvre indien maanaam yamba daal koy defoon ci 12 cornets yoo xam ne nag daal source Seneweb moom moo ko daal di xamle fekk nañ ci moom tamit ab somme bu 3000 francs CFA loolu daal di jóge ci drogue bi nga xam ne kon doon na ko jaay waaye nag loolu yëpp ñu daal di koy nangu jamono bi nga xam ne ñu ngi koy jàpp moom mise en cause bi ñu koy woowee C Faye ay atam toll ci ñaar fukki at moom mi day mu nga dëkk ca Ngaye Mekhe doon na nag liggéey comme apprenti chauffeur moom suspect bi daan nañ ko placé en garde à vue au commissariat central de Dakar il fait l'objet de poursuites pour détention et trafic de chanvre indien ci 169 kilogrammes de chanvre indien la police daal di jàpp brigade régionale des stupéfiants de Thiès ñuy wax nag daal office central de répression du trafic illicite des stupéfiants octrice daan nañ teg loxo daan nañ def ab coup bu am solo lool kon comme ni ma ko waxee woon ca Mbodiène lu toll ci 169 kilogrammes de yambaari chanvre indien kon xibaar bi ñëwoon nañ ci sànq dañuy ñëw ci beneen xibaar bu yéeme lool di ab coup monté à Mbacké muy nag mbir mu doy waar lool koo xam ni dafa ñëwoon rek ngir jënd ab moto doon ko jaare nag ci ab vente en ligne bu mu gis ab agression la daal di mujjee gang bi nag daal daan nañuy daanu ci ab pistolet boo xam ne yoroon nañ ko commissariat urbain bu Mbacké sous le commandement du commissaire Alioune Fall daan nañuy teg loxo le 8 janvier ñi nga xam ne nag daal ñoo wéy turu bébé ay atam toll ci ñaar fukki at ak ñett ak Ogay ay atam toll ci ñaar fukki at ak ñaar muy ab mécanicien bébé mi di ab commerçant ñoom ñaar ñii ñëpp nag daal ñu ngi leen toppee association de malfaiteurs vol en réunion commis la nuit avec violence et usage d'armes blanches bu ñu sukkandikoo ci source yu Seneweb day daan nañu wax ne daal ab guet-apens boo xam ne buñ orchestré la lañ daal amalee mbir mi. bu ñu sukkandikoo ci déclaration yu plaignant bii di Beefal daal di def dëkk ca Touba jannatu mbir yi nag mi ngi xew le 7 janvier 2026 bis bi nga xamee ne nag daal dafa gis ci internet bi ab annonce bu bébé ñaa daal di def di xam leen nag daal dafay jaay ab moto loolu ci la daal nag intéressé woo ci moto bi daal koy contacter ngir manifester son intention d'achat maanaam bëgg gi nga xam ne kon bëgg na koo jënd ñoom ñaar ñu daal di joxe te ab rendez-vous ca quartier Darou Salam extension vers 21h pour finaliser la transaction. sur place ñoom ñaar ñi ñu daal di juboo ci ab prix bu 325 000 francs CFA ginnaaw bi nga xamee ni daan lay jox somme bi bébé ñaam mi victime bi nag daal di commencer à vérifier les documents de la moto ce moment boobee nag daal ci leen daal di xam ne nag ñetti jeunes yoo xam nag daal dañoo nekkoon ci ab moto ñoo daal di ñëw daal leen di menacer ak jaasi ci loolu yi nag daal di xam ne kon ñoom ñi dañoo sàcc seen moto daal di accuser nag Beefal ni ko yow yaa sàcc suñu moto waaye loolu yi ki nga xam ne nag moom mooy jaay moto bi dafa rocceekul ndànk mel ni ku fa nekkul. ci menace boobee ñu ko def ak arme blanche bi les 3 agresseurs daan nañu nag yóbbu moto bi ak ab somme bu toll ci 150 000 francs CFA ci boo xam ne xaalis bee ko victime bi moo ko yoroon ci poosam ci agression boobee nag daal vendeur bii di bébé ñaa comme ni ma ko waxee ab attitude bu doy waar la am ndax dafa daal di rocceeku discrètement mel ni ku fa nekkatul ab enquête la ñu daal di tijji le 8 janvier bi 13 jotee victime bi dafa dem ca commissariat urbain bu Mbacké
ngir nag daal di déposer plainte daal di indiqué nag daal kenn ci ay xaritam xam na kër Bébé Niang mi ca teenu Maam Cheikh bi ñu fa demee ba 17h jotee ci même jour bi ñu daal di koy teg loxo ci loolu nag daal mu daal di accompagner ki ko accompagner woon nag daal di xaritam ak victime bi ñoo ànd ak police ci kër waa ji ci lañ ko fekk nag daal di koy teg loxo fekk nañ fa tamit li nga xam ne moo di moto bi ak téléphone victime bi ci loolu ci la xamee ne daal di xaritam bii di Ogey moom moo ko daal di jox. bi mu xamlee loolu daan nañu dem ci kër Ogey daal di koy jàpp moom Ogey mi fekkoon nañ mu yor 63000 ak li nga xam ni moo di jaasi moom Ogey mi nag ma nga dëkk fële nga xam ni moo di Mboussobé bi ñu ko jàppee nag ba yóbbu ko daal di koy confronté ak ki nga xam ni moo di Bébé Niang lim xamle moo di ni mbir la moo xam ni ñoom ñaar ñoo ko waxtaanee woon ak kuula kon boo xam ne dañ ko daal di monté. Guinée Bissau ay waxtaan ma ngay am ci diggante militaire ya ak Diomaye Faye ci ab transition politique boobee dirigeant yu comité économique des états de l'Afrique de l'Ouest di CEDEAO ñoom ñi ñu daal di amal nag ab waxtaan samedi ak ñi nga xam ne ñoo di militaire ya nekk au pouvoir ca Guinée Bissau ci ab transition politique et la possible libération prisonniers et a appris AFP auprès de plusieurs sources président de Sierra Leone di Julius Maada Bio daan nay assuré nag daal la présidence tournant de la CEDEAO et son homologue sénégalais président Bassirou Diomaye Faye daan nañu tenter nag daal d'accélérer la mise en place de transition auprès des membres de la junte dirigée par le général Horta Tam. Les médiateurs ñu ngi plaider nag pour ab transition boo xam ne bu gàtt lay doon waaye tam bu transparent lay doon ngir nag ñu daal di rétablir waat li ñuy wax ordre constitutionnel après nag bi ñu jëlee pouvoir bi armée bi daal nañ annoncé woon nag daal dinañ contrôler pays bi ci ab at moo xam ne nag daal moom lañ koy yor waaye nag daal nee nañ léegi nag moom ngir nag ñu daal di amal réew mi ci wàllum sécurité yoo xam ne nag daal lu mënta ñàkk la ak stabiliser waat réew mi at dafay tuuti lool nee nañ loolu doy leen. ba tey ci loolu ñi nga xam ne nag daal waxtaan yi ñu ngi koy am bu baax a baax loolu yi nag daal ginnaaw rencontre bi nga xam ne am nañ ko ngir woote ab transition boo xam ne bu gaaw lay doon ak ab gouvernement inclusif maanaam boo xam ne ñëpp ci bokk. Quelques jours seulement après l'élection présidentielle de novembre en Guinée-Bissau armée bi nag daal daan nay renversé woon le président Umaro Sissoco Embalo qui briguait un second mandat et suspendit le processus électoral. Les dirigeants de la CEDEAO ñoom ñi ñëpp nag daal daan nañu rencontré Fernando Dias, candidat de l'opposition lors de l'élection présidentielle qui a obtenu l'asile politique à l'ambassade du Nigeria depuis le coup d'État maanaam kon moom ci ambassade bu Nigeria la nekk depuis coup d'État ba tey. Ils sont également rendu visite en prison à Domingo Simão Pereira, autre figure de l'opposition, a constaté un journaliste de l'AFP maanaam kon seet nañ ki nga xam ne moo di Domingo Simão Pereira mi nga xam ni mooy le chef de l'opposition wala sax waaw mooy le chef de l'opposition ab journaliste bu AFP moom moo xam ne lu mel il a été déclaré inéligible par la Cour suprême et emprisonné depuis le coup d'État maanaam Cour suprême moo ne ko mënoo bokk comme nañ defoon Ousmane Sonko coup d'État ba tey nag moom dañ koo jàpp. Fin décembre jant bi nag daan nay libéré 6 membres de l'opposition politique proche de monsieur Pereira. 3 autres opposants ont été libérés jeudi bi ñu jàll kon libéré nañ yeneen ñetti opposants. Les délégations de la CEDEAO avaient demandé la libération inconditionnelle de tous les prisonniers politiques, arguant que leur détention entravait l'instauration d'un climat de confiance nécessaire à la résolution de la crise, a déclaré l'AFP, le membre du haut commandement militaire. Jërë ngeen jëf.